nga xam ne visite bi nga xam ne moom mujj am ci Marie Le Pen ak Macky Sall defe naa waxoon naa ci groupe bi ne sabab bi ne leen da doon fayu mooy nee naa la interview bi nga xam ne RFI def na ko président Sonko ak Le Monde loolu moom metti woon Macky Sall muy fayu di jéem a fayu sax laa wax jéem a fayu ndax bu leen fàtte waat nañ fi waat nañ ko fi bu leen ko fàtte ñu fi jàpp président Sonko waat nañ ko fi woo ko nag defe naa ne ba mu demee mbir ma neexul waaye di wax ne li nga xam ne wax nañu ko ñu ngi xaar incha allah duma ko mimal dara nag Macky Sall moom wàllu gere wala wàllu nangam duma ko mimal dara duma ko mimal dara damay wax ne comme na ko bàyyi ba daan def Ablaye Wade noonu la ko continuer di def lu ko raw Idrissa Seck noonu qualité défaut yëpp jël na ko qualité nag jënd ko dara ndax amul benn jëfi démocratie boo xam ne Macky Sall dana ko waxee wala mu doxee ko waaye défaut yi moom jël na ko défaut yi mooy Ablaye Wade lañ gis fii effet bi ñëw in Sénégal def liggéey war a dellu mu wóor ko ne rapport yi ñu bind mën naa bañ a baax ci réew mi mu fexe ba jéem a gerwaajee jël 100 millions 100 mille euros jox ko Alessandro Segura def naa yéen a koy fàtte Alessandro Segura mais Espagne ñu fa lañ ko ñu jàpp ko France ndax yëgoon ngeen coow loolu dañ ñoom dañ koy def ñaari léegi nag bu nee xaalis bu toll nii jël na ko jox ko Marie Le Pen loolu mu ne la Macky Sall du ma ko mimal dara ndax Jibril Ngom ba mu fi dawee fooy ca Yewwi Askan Wi xam ngeen ne pare bala teere ci loolu fàttewul ñu ko defe naa kon di wax ne gere ndax baadoola la defe naa bëri ki leen bu Sédhiou yéen a gis ma ngay dox ndeysaan di jéem a ger xale yi laa ko mën a tuddee ndax ku toll ne président de la république jël xaalis di ko joxe kontaan bi du nitu dara maanaam Macky moo dul nitu dara jël 100 000 francs di ko joxe takki 100 000 di joxe sa oto kenn mësul dégg loolu ana protocole du nit waaye lii ñu wax du ma ko ci miimal dara mais parce que bu leen fàtte bu yàggul rek nee na génne na 2 milliards yu Amérique pour lan jaay fi image am defe naa yéen a ngi koy seetaan keroog gaa yi yoroon wéree taxawaalu si defe naa fàttewu leen ko kon buñ dee jël na 7 milliards di ko jox Marie Le Pen ngir boo léegi parce que lam ciy jublu yi tamit moom ak caay-caay la bëgg ci réew mi loolu laa jàpp loolu laa gëm loolu laa jàpp waaye xeex bi ma leen njëkk a wax ne ci xeex la nekkit comme li ma dégg ci ñu bari wax ko mooy Emmanuel Macron mi wala France gii tey ñii fi ne ànduñu moom ci 3e candidat waaw kay ànduñ ci kon xaalis bi mu jox ala kulli haal daañu ci xam dara fii ki fan mu leeral nit ñi doonte du wax ko du dëgg fenkat la aw warkat la waaye daal daraam daal du ma bett bu ñëwoon jox na ko 100 000 maanaam bu ñëwoon jox na ko 10 milliards wala 40 milliards sax du ma bett ndax du nitu dara amul jom amul ngor daraam du ma bett ñu leen di ziar